Alright sama gars yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen indilaat beneen vidéo ci YouTube man la Kebe wala Kebe Lifts ñu ngi ma gën a xam ci Kebe Lifts ci Instagram TikTok ak YouTube tey maa ngi leen di indil benn vidéo boo xam ne damay wax ci alimentation wala nutrition wala ci koo xamante ni bu dee entraîner pour masse musculation lan la war a lekk soo naa leen woon li may lekk li may añee reeree ndekkee ak li may lekk ci diggante bi ndax ngeen gis maanaam kuy entraîner wala la kuy def li may def yan façon lekk la war a lekk boo xoolee lekk yi may lekk da ngay gis ne dafay bëri protéine ak carbohydrate moo lay jox masse so fu mu toll nii entraîner pour masse laay def moo tax li may lekk day bëri carbohydrate day bëri lu mel ne mburu genre dugub yi nga xamante ni comme laax ak ceeb. da ngay gis tamit li may wane maanaam façon lekk mi doon nekkul lekk yoo xam ne day bëri diw wala lekk yu bëri suukar wala lekk yu bëri faat yoo xam ne baaxul boo xoolee faat yi may lekk li si ëpp avocado lay doon wala avocat di doon faat yoo xam ne baaxut ci yow am na faat yoo xam ne baaxut ci yow am na faat yu baax si yow avocado bokk na ci faat yi gën ci sa yaram ndax naturel la. léegi kon journée bi yëpp naa leen woon li may lekk après ñu dem entraîner. première meal li ñuy njëkk kii mooy nen ak avocat ak oatmeal lii laax la genre laax la kon oatmeal bi lii carbohydrate lay doon am na suukar soow ak essence banana lii protéine la ak fat kon li ngay lekk dafa war am carbohydrate wala carbs war am protéine ak fat ñett yooyu ñoo si ëpp importance so lépp looy lekk ci jour bi war na am yii ndax lii moo lay jox muscle mass moo lay jox énergie tamit. su nekk nii si diggante ndekkee ak añ may snack li ñuy wax snack mooy da ngay lekk loo xamante ni diisut noonu te mën na la téye tuuti balaa ngay lekkaat lu diis. lii protein bar la mi ngi am 21 grams de protéine ak bi yëpp yogurt la di genre soow la rek soow bu ñuy lekk nii nga am 15 grams de protéine kon damay fexe ba journée bi maanaam protéine moo lay dimbali nga développe muscle kon journée bi da ngay fexe ba lekk li ngay lekk si protéine mu mat bu baax a baax moo tax te lii 21 la bi 15 léegi ma lekk ko su ma xaaree tuuti beneen 30 minutes 1 heure de temps may soog di añ. kii moom xam nga mën nga koy lekk di liggéey jot sa nga si bàyyi xel bu baax kooku man ni may liggéey sama kër laay liggéeyee ma xiifee rek xëcc ci dara jor ko mais am na benn website bi may dem dafa dugg lii pour sama gars yi bëgg supplements gars yi laaj waxi protéine vitamine créatine ak façon supplement yooyu yëpp am na benn website boo xam ne benn bu nekk da lay won wala mu wax la benn bu nekk li muy jariñ ba xam jëfandikoo ko wóor na wala ba xam sax war nga ko dugal sa yaram. website mu ngi tudd examine.com danaa ko bind fii ngeen gis ko mais website bi boo si duggee comme ça yow man bokk sama jëm bopp su ma gisee gars yi waxtaane dara du ma leen wóolu wax dëgg yàlla su ma gisee gars yi di wax dara si internet bi du ma ko gëm du ma ko wóolu il faut ma am sama information bopp wala ma koy jëfandikoo. yaakaar naa boo duggee si website bi si anglais la waaye mën nga ko def français bu fekkee ne mën nga lire français nga xool ko bu baax a baax li si gën moom mooy nga def li la doy boo gisee ne ñëpp a ngi jël créatine ngay xool def sa research xool online xool fii boole li nga kii lépp xool ba xam wóor na nga jël ko mais boo dee diglu gars yi moom day waar man nag website bi ma siy dugg lu bëri yenn saa yi su ma soxlaa jël dara wala su ma bëggee jël dara di ko xool mu siy dugg di xool ba xam affaire yi nu demee mais gisaguma lu ma wóor daal ba ma war a jël dara wala ba gis dara lu ma bëgg a jël lu mel ne créatine gars yi neen lu baax la
mais man dama ko utiliser ndax xam nga wóoruguma ba léegi. So website mi ngi tudd examen.com danaa ko bind fii ngeen dem di ko xool. léegi pour suñu troisième meal ñu ngi door lentils ak ceeb xam nga la mi ngi nii lentils ak ceeb. lentils genre ñebbe la genre petit pois la high calories baax ci sa digestive system lu yomba togg tamit ni ngay toggee ñebbe rek nga ngay toggee nga def ci saf-safal man dama ci def curry powder nga def ci say saf-safal tëj ko baxal ko après mu génn. ceeb moom gars yi boo la xamul ni ñu koy toggee mais boo ngeen xam nga ngeen jàng ko mais lu yomb la. bi mooy suñ troisième meal wan naa leen li ma ndekkee li ma añee ak li may lekk nii. li may lekk nekkul ne maanaam ndekki añ ak reer lay doon comme que li may lekk day bëri ci jour bi damay su ma xëyee su ma ndekkee ba pare liggéey tuuti 2 heures de temps yu nekk daal danaa jéem a lekk lu baax ci man lekk lu diis loo xamante ni dana ma mën a téye. gën a dugal lekk gi li ngay moytandiku ci jour bi mooy naan gu bëri maanaam man nga naan ndox mais du bëri waay goo xamante ni dalay teree lekk ñu bëri dañuy xam nga naan ndox wala juice wala yu mel noonu léegi bu ko defee lekk gi du am espace ci biir bi soo da ngay wàññi naan gi bu baax di lekk bu jotee nga lekk bu naan après nga naan tuuti. boo bëggee yokk moom masse yenn saa yi nag da ngay forcer lekk bi xam nga yenn saa yi doo xiif yooyu mais il faut nga jéem a lekk ndax li ngay sa goals bi li ngay wër moo ko soxla mais man dugul lekk yoo xamante ni cherut ba pare baax seeram comme ça lentils cherut ceeb cherut nga boole ñaar yu mel nii togg ko léegi bu ko defee mën nga see togg lu bëri loo xam ne mën nga see lekk 3 ba 4 jours après nga toggaat leneen man noonu laa def damay togg benn wala ñaari yoon ci semaine bi togg lu bëri denc ko ma continuer koo lekk ci semaine bi yëpp. bu ko defee nag yenn saa ma lekkantu ma dem ci supermarket bi jënd fa dara lu baax loo xamante ni su ma xawee xiif nii rek mën naa ko utiliser. gars yi xaw ma sax fi nekk nii ban numéro la nekk mais meal bi ceeb la sauce ak jën lii nii jën la ak potatoes protein carbohydrate ak vegetables broccoli moom la ñuy dóor fii xam nga today na life nel bismillah ñu jëfandikoo kaa la ñu dóor mën a togg la dama mën a togg macha allah xoolal lii ni ma ko defaree xoolal ni ma ko tegee nii décoré ko nii ba mu nice décoré ko ba mu rafet nii. léegi liggéey nañ ba wàcc mais ba dañoo dem entraîner dañuy dóor fii benn laax mu nekk suñuy pre-workout meal maanaam li ñuy lekk avant ñuy workout booy dem di bëgg a entraîner bala ngaa dem salle waroo lekk lu diis mais waroo dem ak biir boo xam ne dara nekku si moo tax man boog bala may dem damay lekk loo xamante ni bëriwul diisul noonu dana ma mën a téye si entraînement bi yëpp. so li ñuy def mooy am na laax bu ma toggoon am na lu ci des dama koy tàngal dóor ko wala maa dem jëm tàngal laax bi ba pare nii léegi laax baa ngi nii loolu waxoon léegi rek kon buñ ko dóoree ba pare rek ñu préparé wu dem entraîner tey hamstrings ñuy def ak gannaaw hamstring mooy maanaam sa tànk dafa am si kanam ci gannaaw tànk bi ñuy dóor ak gannaaw yaram bi soo ñu dóor lii te dem. Alright, suñu première exercise tey hamstring curls exercise bi si gannaaw tànk bi lay liggéey
ñu bëri bi ñuy liggéey seen tànk dañuy fàtte seen hamstring te hamstring mi ngi mel ne triceps sa loxo rek boo du liggéey triceps sa loxo yi du màgg boo du liggéey hamstring sa tànk yi du màgg. exercice bi nag bokk na pour man bokk na si exercice yi gën a metti ndax maanaam muscle hamstring bi dafa naqaree liggéey dafa metti lool moo tax bu ñu fiy def dañuy def weight bu yem rek du diis bi ëpp bu ko defee nag ngeen xool bu baax concentration bi may def fi ma koy dem fi may def may yéeg ba si kaw xaw ko téye bala may wàccaat yi dem ci def tànna mais hamstring moom ko du liggéey xamal ne sa tànk yi du yegg fenn 2 3 4 5 6 7 8 9 10 léegi pour suñu deuxième exercice pour hamstring ñu def RDLs deadlifts léegi bala ñoo commencé dañuy yokk weight bi yokk suñu kii bu baax comme que fi ñuy soog di jóge moom warm nañ jëriñ ñuy tàngal suñu yaram fii bu ñëwee rek dañuy commencé xaw a diis jéem a yëg How you doing, boss? How are you? Good, boss. Good, you? Yeah. Everything good? Hey, let's go. Troisième set, hein? Bon, on est sur le troisième set. Il y a 6 répétitions. Léegi ñu wax ci maanaam kuy build muscle ak doole sama vidéo yu bëri maanaam damay wax 10 ba 12 ngay def ci répétition yi mais bii poids bi li muy gën a yokk man nga def 10 man nga def 8 man nga def 6 man nga def 4 man nga def 2 li ci ëpp importance mooy na sa forme di baax da nga am goals maanaam nga xam lan moo tax nga koy def mais bu fekkee ne poids boo yëkkati rek mën nga see def 10 ba 12 loolu mooy yow pousser sa bopp maanaam yow daa am foo xam ne foofu nga yemale sa bopp te yow loolu waroo ko def bu la leeree lii mën nga si def 12 te du metti da ngay yokk jëm cee def 12 mu nekk 12 yu metti léegi fii moom duñ fi yokk dara ndax tey moom xam nga yaakaar naa lu ma si mën a yokk duma def répétition yi mu bëgg a def bëgg naa def at least yi gën a tuuti 6 so fii laay yem def ci 2 more sets benn bu nekk ma jëm ci laal 6 ba 8 kon du ma yéegaat daal fii laay yem bismillah na sa gannaaw jub
sa tànk yi nga fold ko tuuti bum jub nii nga ko def nii rek sa gannaaw bum round nga jub sa shoulders yi génne ko nga defee non ñëw saal kenn nekk fii amoo lu ko dàq fii weekend bi moom boo fi ñëwee kenn du fi nekk daanaka fi nii li fi nekk matu 15 personnes en général boo ñëwee fii day fees del moo tax ba sa saal bëri nit da ngay dem si weekend bi kenn du fa nekk loolu neex nga liggéey machine yëpp yaa xay moom la neex nga film bu fàtte yu baale ndox nag léegi pare nañ hamstring ñaari workout rek la ñuy def ñaari exercise pare ñu liggéey gannaaw tey sax tane na tey gars yi wàññi nañ musique bi quoi wàññi nañ musique bi xamul noonu mais last weekend moom ci comme club lañ ko defoon noonu léegi pour gannaaw exercice bi ñu njëkk a def rows bii nii comme ni ma ko doon defee si beneen vidéo bi si yeneen vidéo yi rows yi ma daa def si machine lañ ko daa defee da ngay tëdd nii xëcc moog bii benn lañ mais bii boo toogee nii boo taxawee nii day laaj nga concentrate bu baax ci sa core mooy fii nii nga dëgëral ko bu baax pour nga mën a yéeg ak wàcc saa ngay daanu moo tax tey bi laay utiliser beneen yoon ma def fa ci des ñaar yëpp laay def dama leen changer ma defee back ñaari yoon ci semaine bi benn bi bii laay utiliser beneen bi ma def beneen exercice bi ma yëpp benn la bii boo koy def ci machine bi da lay may stability bu baax a baax kon mën ngaa bañ a xam sax maanaam technique bi ni nga koy defee kon moo woon la fii comme ni ngay booy deadlift ni ngay def sa tànk yi da nga koy def nii sa gannaaw nga jub te bu ko defee boo yéeg yéegee nii ndax sa gannaaw gi fii mel na si kaw ak digg bi lay liggéey léegi li ngay bañ a def mooy sa gannaaw gi doo ko def nii ndax da ngay gaañ sa bopp bu fekkee ne boo koy yëkkati sa gannaaw day def nii loolu mooy li nga yëkkati attanoo ko dafa diis wàññil poids bi bu fekkee ne tamit mënoo téye sa bopp wala da ngay pousse lu bëri wàññil weight bi tamit léegi comme nii ngay def pour sa position baaxee soog di yëkkati ok gaay bu leen entraîné bu ragal dem ba jeex fii ki la dàq dem ba jeex ki la gën a mën a dem ba jeex
moo ëppale résultat yi mu lay gis wala boo kii da ngay dem ba sa gannaaw gi di metti dootoo ko yëkkati ba toog 2 jours muy gën a metti léegi exercice bi laat see liggéey am na bu ma defoon si benn vidéo boo xam ne dumbbells nga koy defee nga utiliser di ko yëgal nii moom bii benn lañ mais bii si kaw nga koy defee bee ci suuf nga koy defee bee ci suuf nga yëkkati bee si kaw nga bii si kaw nga yëkkati ñu def mais boo dee liggéey gannaaw da nga koy jégaale sa biceps moo tax ñu bëri di boole biceps ak gannaaw mën ngeen liggéey boole mën ngeen liggéey separately mais bu la neexee mën nga liggéey gannaaw ba pare def biceps si même jour mais boo liggéey gannaawam di ko yëg amul problème mais bala ñoo demaat ñu yokk poids bi mu ngi nekk sama gannaaw lii sax mais pour man yenn saa yi su may def vidéo yi may foog ni ñi may seetaan ñëpp Sénégal la nekk mais sénégalais yi ñu ngi fépp ci àdduna bi léegi dama bëgg nga bind wax ma yow ban dëkk nga nekk ci àdduna bi am na ñoo xam ne Espagne France Italie États-Unis léegi bindal wax ma fan nga nekk ci àdduna bi bu fekkee Europe Amérique wala bu fekkee Sénégal nga nekk ci ban city ci Sénégal nga nekk Dakar Louga Saint-Louis bindal wax ma moom dañu diis bismillah 4 5 Allahu akbar ñaar cuma dañuy def suñu dernier set dañuy wàññi poids bi bàyyi fii 3 boole ñaar yëpp su ñaar loxo yëpp dafa na ko bii moom répétition yi lañ si am baax na 2 4 5 6 7 8 9 10 léegi nañ dem ba 15 si dolli yeneen 5 yaram bi xamul lu metti mais boo koy teg lu metti bu yàggee da koy tàmb googu nag mooy indi muscle développement moo indi développement ci lépp loo mën a def mais sama camarade dafa am ñetti batterie mais loolu du tey yenn saa damay ñëw ñetti yëpp dee fi mu toll nii nag batterie bi ma am lay mu jeex xam naa du mën a yeggale sax sama workout bi yëpp ma su ma filmaa lii ba pare rek ma filmé bii ba pare rek mu dee kon nag bi mooy last exercise bi ngeen di gis
exercice bi boo ko bëggee gën a yegg sa gannaaw sa loxo doo ko def nii sa baaraam bi doo ko dugal sa baaraam koy teg si kaw di xëcc ñu bëri nii lañ koy defee man nii laa ko daa defee yow yàgg mais léegi ma changé di def fi sama loxo di wàcc dem suuf soo boo ko bëggee yëg tegal fii sa loxo waaye di ko dugal fii. ay sama gars yi fi mu nekk nii ñoo ngi gàlle yegg si nañ gàlle mais dama xiif kon ma wan leen li may reere ma génne ko fii yëpp soos la soos ma toggoon ak ceeb ak lan sax toggoon naa fi benn ginaar ak ginaar mais lii lépp madame moo ko togg nga wax rek yëpp maa ko ci sa bopp nii mais li may wax rek boo dee togg mën nga togg benn jour wala ñaari jour ci semaine bi denc ko ceeb bi tey laa ko togg mais lii barki démb laa ko togg ak ginaar gi tamit barki démb laa ko togg boo toggee denc jëru ngay togg chaque jour xam naa ñu bëri amuñ temps pour togg ñu bëri buñ jógee jëm daanaka buñ jógee jëm 30 minutes 1 heure de temps dañuy naan seen protéine mais comme que man dama utiliser protéine wax naa ko ba sonn ci lekk bi rek laa koy kal léegi xaar ma ci sama bopp fii ñu reeran ok sama gars yi léegi li laa reere ceeb la sauce ak ginaar genre cu du yaasa mais cu ndax cu day xonk yaasa day weex léegi genre cu la rek léegi xam nga gars yi bu ñuy entraîné dañuy foog ne façon lekk yi duñ ko mën a lekk façon lekk yi mën nga ko lekk mais li am solo mooy li ngay def ci lekk yi lan nga koy seasoné xam yow da ngay jël jimbo ji ak façon saf-safal bu nekk nga def ci wala da nga ciy def lu yam rek utiliser yu baax yi ci des nga bàyyi ko ñu bëri nag xam nga duñ toggal seen bopp seen kër la ñuy toggee waa kër gi ñëppay bokk lekk ba léegi mën nga ko lekk mais da ngay fexe ba mu bañ a doon lu bëri daal xam nga surtout boo def musculation mën nga di lekk lu mel ne cere caagri pour wàññi façon lekk yu bon yi gars yi dugal seen biir bismillah lekk man nga natt li ngay lekk am na ñu bëri xam ne ni système calorie bi am na ñu ko xamul mais calorie li ma waxoon lépp looy lekk dafa am ay calories man chaque jour du ma natt samay calories am na machine yoo xam ne da ngay teg lekk yi mu wax la ñaata calories ñoo si nekk lekk boo jënd tamit mën nga la wax si gannaaw ñaata calories ñoo si nekk mais man dama compter samay calories damay lekk rek su ma yëgee ne suur naa ma bàyyi su ma xiifaatee lekk ci jëm a lekk 5 ba 6 fois ci jour bi ndax ma mën a maintain sama muscle mass bi ma am mais kuy def body building wala kuy def ay competition ak yooyu mën nga di xool mën nga di natt sa calories yi ngay lekk ñu bëri daanaka 3000 ba 5000 calories la ñuy lekk ñi nga xam ne ñoo bëgg a bulk up ñu bëgg a wàññeeku koy 2000 something yooyu rek la ñuy lekk mais calories lu am importance di nga bàyyi xel ndax calories moo lay jox yaram moo lay wàññi tamit mais sama gars yi xam naa foofu laay yemale vidéo bi ba beneen yoon tey wan naa leen li may lekk ci chaque jour daanaka chaque jour lu mel nii laay lekk su ma xëyee nen oatmeal wala laax journée bi ceeb genre ganaar wala protéine carbohydrate mburu ak yu mel noonu mais ñu bëri nag dañuy lekk bu ñu lekkee ba pare dañuy soxla lu saf suukar moo tax ñu bëri di naan
soda, Sprite wala juice. léegi ñoon li ma leen jox conseil mooy bu lekkee ba pare nañuy jël fruit yi li ma la banana wala pomme lekk ko jeex rek niñ jël banana wala pomme ñu lekk ko ndax lekk googu day am suukar ba léegi mais suukar si nekk naturel la bokkut ak suukar yi am ci Sprite ak juice ak yu mel noonu suukar soosu mooy gën ci sa yaram ci yooyu man noonu laa def su ma lekkee ba pare daanaka su ma añee reer wala lu ma mën a lekk damay soxla lu saf suukar léegi bu ko defee chaque jour damay jënd fruit yi am ko ndax su ma ko soxlee man ko utiliser. mais tamit gis nga li ma lekk ci jour bi nekkul loo xamante ni gars yi ñoo koy def mu difficile rek ñu naan la da ngay wut ab xam nga boo jëlee jaxase lekk yi banaana tegadege jaxase nii yooyu yëpp man dama ko def yenn saa ma lekk tegadege boole ko dara mais nekkul loo xamante ni chaque jour ma koy utiliser loolu gars yi ñoo koy def rek pour xam nga dañuy def mbir mi mu nekk loo xamante ni dañ koy jafe-jafelu te jafewul boo xëyee suba xam nga jël sa nen laax wala cere nga lekk ko bu añee mën nga lekk ceeb boole ko jën yàpp ganaar ak wala sax nga bañ koo boole ak yooyu nga lekk ko bu reer jotee nga xam nga utiliser ceeb wala yeneen yu mel noonu lekk ko mais jërul ngay nekk fii di xam nga jënd protéine powder yi pre-workout yi fii sa kër fees dell ak bagage yoo xamante ni mënoo sax xam fu ko jëlee wala nu ko defaree yooyu li ci ëpp solo ma ngay lekk naturel lekk yi gaa yi lekk rek xam nga lekk yu baax comme nit normal li ñuy lekk soxlawul ngay jafal process bi comme ni ko gaa yi wone ci Instagram ak kii ak yooyu man moo tax man vidéo yi may dugal dama leen di bëgg a won ne man defuma dara lu spécial loo xamante ni mënu leen ko li may def man ngeen togg ceeb xam nga soble kii ak jaxase dóor yëpp ñëpp mën nañ ko mais nekkul loo xamante ni da ngay soxla ay moyens yu bëri yoo xamante ni wala ngay soxla ko lay jox ay protéine pre-workout créatine yooyu yëpp mën nga ko utiliser mais nekkul loo xamante ni essentiel la maanaam mën nga yegg fi nga yegg man yegg naa fi ma yegg sans ma utiliser yooyu so ku nekk mën na ko def kon del bàyyi xel bu baax li ngay lekk mais bul foog ne yow da nga soxla ay bagages yu bëri yoo xamante ni mënoo ko am pour yegg fi nga bëgg a yegg lu simple la xam nga boo xëyee suba doo li ngay door lekk entraîné boo ñëwee sa kër nga noppalu xam nga bu subaa nga defaat ko bu yàggee da nga gis résultat yu baax li si ëpp importance mooy da ngay xam da ngay am patience nga xam ne yow li ngay wër wala li ngay def ay at lay jël yenn saa yi xam nga te nit ñi bokkuñu am na ñoo xam ne buñ duggee 3 mois rek gis résultat yu baax am na ñoo xam ne buñ duggee 1 an duñ gis lu bëri mais li ngay gëm mooy ne yow da ngay gëm sa bopp bañee nit ki maanaam fu mu yem rek moo fa yemal bopp bañee yemale sa bopp fenn bul xeeb dara liggéey noppalu lekk continuer di ko def chaque jour. kon xam naa fii laa leen di bàyyi ba beneen yoon incha allah samedi laay dugal vidéo yi so chaque samedi incha allah danaa dugal vidéo bu neexee yàlla laajte naa gars yi nee na samedi moo gën dimanche bi léegi kon samedi danaa ko dugal samedi si ngoon incha allah chaque semaine kay ba beneen yoon.